أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara. ginnaaw bu nuyoo bi jàllee nag ñu am yéenay dénoncer vidéo boobu nga xam ne ñu ngi koy gis mi circuler ci Facebook bi ak YouTube bi am ci as ngóor soo xamante ne si nii nee naay day jéem a wax ci sàkk gi Sëriñ Tuubaa sàkk yàlla di wax ju rëy di wax joj iblis alayhi laanatullahi lu wóor na ma ne ba nga ko déggee daw na nee na waxit ngir jàpp ne mogalum yàlla dana wàcc ndax tegtal bi mooy Firawna bam ne ana rabbukumul a'la iblis jëm boppam dafa daw jàpp ne mogalum yàlla dana wàcc ci wax ji Firawna wax te Firawna wax ji mu wax ngóor sii nga xam ne nee na ñu Mbàkke la sant wax ju garaaw ji mu wax moo gën a garaaw wax ji Firawna wax moo koy seet. Firawna dana ana rabbukumul a'la moom nag léegi dafa jël Sëriñ Tuubaa ne léegi moo créé yàlla. léegi sunu borom day xamal nañu naka la créé sunu maam Aadama alayhi salaam léegi moom nañu xamal Sëriñ Tuubaa nan la créé yàlla naka créé di wax joo xamante ni si wax ju bon la. moom waa ji génn na ci diine lislaam xanaa mu tuubaat waaye ins bii moom lu fekk tuubaatut sunu borom dimbaliwaale ko bu ko sunu borom dimbaliwaatut ci yërmandeem fu mu toll nii nekkatu ci diine lislaam yéefar la. kon lii baax mooy mbokkam yi nga xamante ne si ñoo ko jege sës cëm rek ñu laa biire ko delloo siwaat xelam ci mu tuub ndax fu mu ne nii ma bokkatu ci diine lislaam. ba muy wax bakkanam la doon waxe moo tax mu wax ju rëy ji yemul sax ci rëy mais kàcc yi mu boole ci kàcc yi nga xamante ne si nii boole na ko ci biir wax ji ne yonent bi bu ñu ko gëmee Sëriñ Tuubaa tax yàlla bu ñu xamee ne moom mooy yàlla Sëriñ Tuubaa moo tax. moo mën a kàcc moo mën a fen ak ku mën a doon nag nu mu mën a sant day kàcc day fen. mbokk yi ba tey ma amaatug jaaxle gis naa ne magi réew mi kuñ ci tuddoon wax ci moom wax ji teggi na di danañ gis mbooloo mu jug xaataree ko xuutar dem attaqué waa jooji. amma yàlla ku yonenteem nag ñoom ñaar kuñ ci ñaawal teggin doo gis kilifa diine yi nga xamante ni si nee naay ay kilifa diine lañu doo ci gis kenn ko ñepp jëmiñam wax ci. maa daal kilifa yi lu jar a wax duñ ci wax lu jurut a wax rek ci la ngeen dégg liy wax ci la ngi leen dégg ñi ciy wax. Seex Mbàkke Saaxu ba mu waxee wax jooji mu wax ci yoonu murit day gis nañ mbooloo mu jug dem ca këram toroxal ko am ne mbët. te ginnaaw ñu gis kuy wuyoo turu Moussa Diagne ñaawal teggin ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Bàmba moo man yonent bi ci yàlla. te Sëriñ Tuubaa day lépp lu mu am ci yonent bi la ko amee amaatu ko ci keneen nag ku dul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. li mu wax leen na dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadun lissamadi. Sëriñ Tuubaa ba mu nee bërët na day dëgmali yàlla kat dana ko dama am bunt boo xam ne ci ngay jaare sa moroom yi yegg si ci man yépp ci buntu boobu yi lañ jaare
daal di koy joxañ yonent bi Sëriñ Tuubaa wëlbatikuwaat dem jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay way ak i julli ba yonent bi yéegal ko. bu Moussa Diagne wëlbatikoo ñaawal teggin ci yonent bi kenn waxut kilifa yi nga xamante ne si nii ñoo war a waxuñu mbooloo ma ñu gisoon tamit ca kër Cheikh Mbacke Sakho gisuñu leen ca kër waa jooji yi di Moussa Diagne ñu sant Sëñ Samadu bu baax a baax ci cotisation bi. ñaareel ba nguur si taxawati wax ju day waar ne sëñ bi moo sàkk yàlla ba tey itam ñi war a wax waxuñ loolu ma amoon ci jaaxle lool sax. te lii ñi nga xamante ne si nii amoon nañ lu ñu jàppaloon sëñ bi lañu ko jàppaloon day gën a yokk ba damay ragal sax ñenn nag ci murit ñi commencé di deltu ginnaaw ci yoonu murit ndax yenn wax yi nga xamante ne si nii gaa yaa ngi wax te kenn du ci wax. kii moom sariya reyu na ko dafa tubbi carrément. bu fekkoon ne jaasi lislaam mi ngi dox dañ koy rey mais comme que jaasi lislaam doxut lii baax mooy mu tuub te dellu ginnaaw te xam ne wax na wax ju rëy bokkaale na bokkaale ju rëy tooñ na suñu boroom tooñ na yàlla ak yonenteem tooñ na it Seexul Xadim. mbokk yi lii lépp ngeen war cee jàngatee ne pexem seytaane képp la ndax Sëriñ Basiiru Xelkom dangeen ko dégg mi wax ne pexey seytaane àgg na ci nit ki critiquer sëriñam te du ko yëg. ni mu koy critiquer mooy sëriñ bi daa ma lii laa nga ne ko déedéet doon loolu lee nga. Sëriñ Tuubaa li mu wax leer la jaamub yàlla laa di liggéeyal ab yonenteem yow nga ne déedéet moom yàlla la moom moo créé yàlla moo gën yonent bi nga su waa sosal nga ko tooñ nga ko. di sàkku it ci mbooloo mi képp koo xamante ne si nii vidéo bii jot nga ci maa nga lay ñaan nga tisaaro ko dégg nga ba ñi ci war a jot su ko defee ñu jël ci seen warugar. wax dëgg fa lii moom metti nañu lool dégg nga metti nañu lool lu ñu naqarlu la lool sax. di jégg lu baax nag ci kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.